salaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jaam Sen Sport 221 João Félix dal dinay dem ca Al Nassr transfert la bu sotti gars yi moom mi nga xam ne joueur Chelsea football club la woon waaye nag ñu able woon ko mu def deuxième partie saison bi foofu la ca AC Milan ba mu dellu see ba léegi nag bëri na club yi ko doon topp waaye nag Benfica mooy fi mu gënoon jege ngir dellu fa ndax moom kat yéene moo doon dellu Benfica bi nga xam ne foofa la ñu ko formé loolu la bëggoon waaye nee nañu daal dernière minute Cristiano Ronaldo woote woo kooku di João Félix na ko ne daal na ko fekk foofu la di Al Nassr moom Ronaldo bi nga xam ne dafa yokk contrat bu yàggul te nag nee nañu bokk na ci condition yi mooy Al Nassr fu ñu jaar dinañ renforcer seen équipe ak ay joueurs yu am solo ndax kat dañu bëgg di gagner ay trophée loolu nag nekk loo xam ne mel na ni ci la ñuy dox voilà fi mu ne nii kon am nañu kooku di João Félix bi nga xam ne nee nañu comme ni leen ko waxee jege woon na lool ngir dellu Portugal bi nga xam ne Benfica googu ñoo ko formé woon mujj naa dem foofu la kon di Al Nassr bu Cristiano Ronaldo ak Sadio Mané transfert bi nag nee nañu 30 millions d'euros la fanweeri million kon la ko Chelsea jaayee voilà moom kooku di João Félix waaye nag déggoon nañu ci loolu ñu tuddee sell on clause maanaam ëllëg bu fekkee ne Al Nassr da koo jaayaat beneen club itam Chelsea dina ci mos koppar yu takk bu nu sukkandikoo ci taskatu xibaar yi. balaa ñu ñëw ci yeneen ci transfert yi ñu fàttali leen tey ji am na match yu am solo yu amoon voilà ci lii di pré-saison yi léegi moom chaque jour match yi dañuy gën a rëy di gën a neex tey jii ñu gis ne Barcelone football na voilà moom nag moo doon joué diggante mag Vissel Kobe nekk foofu la ci Japon match booba la nag Barcelone moo ci am ndam Barça ci am ndam ñetti bal ci benn waa bii ci nag Eric Garcia mu dugal benn bi waaye ki nga xam ne moom la ñuy wax Bargi muy Rooney Bargi bi nga xam ne seen joueur bu bees la fan yi la ñu ko jënd xam ngeen tey jii joué na premier match am dal di dugal son premier but keneen ki nag ñu koy wax Dro muy Pedro Fernandes voilà moom moo dugal li nga xam ne mooy ñetteelu but bi lii moo xew ca match ba voilà Vissel Kobe ñoom mujjee nañoo am benn but ci match boobule waaye Barça moo ca dal di am ndam comme ni ñu leen ko waxee ñetti bal ci benn ñu gis na nag ki nga xam ne moom la ñuy wax Rashford moom itam football na voilà moom joueur bu bees la moom itam joué na tey ci match boobu voilà lu toll ci fanweer ci ay simili ne nañu football na ko moom kooku ñuy wax Marcos Rashford kay di xibaar nag li ñu xamal ba tax dégg nga maam joué wul match ba mu jeex ki nga xam ne moo koy tàggat voilà muy Hans Flick moo daal di xam ne daal Rashford moom li mu entraîné bariwul te nag beneen mbir bi mooy voilà dafa jógee ci blessure boo xam ne ba mu ci wéree yàggul moo tax il faut ñu def ndànk-ndànk ak moom kon lii li moo waral kon xëy na joué wul lu gën a bari loolu fanweeri simili daal la football ñu daal di koy génne moom Rashford voilà kon moom itam amal na début am ak équipe boobu di FC Barcelone waaye nag ki gën a ràññeeku ci match bi comme ni mu la ko waxee mooy kooku ñuy wax Rooney Bargi bi nga xam ne joué na 47 minutes marqué benn but waaye itam li nga xam ne mooy ay dribble am lépp mu dal di koy complété maanaam bépp dribble bu mu tànte rek voilà dal na koy réussir am di toll ci 30 ci ay touches voilà waaye itam benn kii passe boo xam ne maanaam passe de clé def na ci benn 84% ci ay passam voilà dafa dal di jaar yoon duel yi nag moom mën nañu gis ne gagné na li nga xam ne mooy ñaari duel loolu di wane ne dëgg-dëgg moom def na match bu baax moom kooku ñuy wax Bargi voilà waaye nag ki nga xam ne nag xëy na tey moom la ñu gisul lool mooy Yamal bi nga xam ne joué na ci match boobu tenté na fa ay ballon ngir jéem a dugal waaye daal mel na ni voilà xëy na vacances yee neex ndax xëy na jëlagul forme daal voilà xëy na vacances yi moo neex ba ëpp wala boog 10 bee tàmbalee 10 tey moom xëy na gisuñu ko lool ci match bi waaye li ëpp solo mooy seen ñaari joueurs yu bees yi ñu doon xaar football nañu muy kooku di Rooney Bargi ak kooku di Rashford. képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu sa awara di lax di dellu bu jugee day desee dëgër boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe jëlal fas gi boo jëlee fas gi boo ko takkee boo amee sa ndigg 24 heures di nga sëy ba doyal fas gi nag li fi mi ngi sa ndigg dañuy sàkk boo bëggee yegg nga teg ko ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe waaw fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi dina ko dëgëral te da nga sëy lu yàgg doo daan yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt solution baa ngi nii ci moom laa bëggoon a ñëw ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti ndax sedd bi ni mu leen di jàppee rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi pomade bii day pomade boo xamante si nii képp koo xamante si nii sa awra dafa tuuti pomade bi ñeenti fan laa la may ñeenti guddi boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll. am na yeneen match yoo xam ne xewoon na waaye nag boobu ci côté Premier League bi la muy loolu ñu tuddee Summer Series nga xam ne ñu ngi koy amalee fële ca Amérique ñu gis na nag démb ci biig ci guddi bokk ñi nga xamante ne ñi waa Manchester United doon nañu joué seen diggante ak West Ham United ki nga xam ne moom la ñu wax El Hadji Malick Diouf titulaire contre Manchester United match boobu la nag United ñoo ci mujjee am ndam contre équipe boobu di West Ham United waaye nag El Hadji Malick Diouf moom itam comme ni ma leen ko waxee titulaire la woon ci jongante googule mu njël benn biir mu titulaire ndax bu ngeen fàttali ko West Ham joué na bu yàggul duggoon na ci biir match bi waaye nag biig dafa dal di titulaire ci match boobu nga xam ne kon doon nañu ko am
waaye nag Manchester United comme ni ma leen ko waxee mooy ci mujjee génn ak ndam ñaari bal ci benn ñaari biitu Manchester United yi nag ki nga xam ne moom la ñuy wax Bruno Fernandes moo ko daal di dugal benn bi ci penalty la voilà ki nga xam ne moom la ñuy wax Jarrod Bowen moo dugal bit bi nga xam ne West Ham United am na ko. Arsenal nag moom doon joué diggante mag ñi di waa Newcastle United boobu xam ngeen ne match bu rëy la woon tey jii la waaye nag Arsenal moo ci génn ak ndam ñetti bal ci ñaar voilà kon ñu gis ne soma série bi jamono bi mu ngi jax foofu la ca Amérique muy équipe Premier League yi nga xam ne dañu leen dajale foofu su ko defee ñuy daje seen biir ñu gis ne kon dégg nga maam Arsenal ak Newcastle United googu nañu la ko waxee ñu doon football tey ji Arsenal dal di ca am ndam ñetti bal ci ñaar waaye rek ñu gis ne Newcastle United seen joueur bu bees bii nga xam ne ñu ngi koy wax Anthony Elanga Peter la moom dugg na tey jii dal di dugal mën nañu gis ne juróomi simili képp la ko jël wala mu dal di dugal ab but loolu nekk loo xamante am na solo dafay wane rek xarañteem moom foofu la ci Nottingham Forest la jógee ancien joueur Manchester United la moom kooku di Elanga tey ji ràññeeku na lool ci match boobule leneen lu aju ci transfert ki nga xam ne wala ñuy wax Luis Diaz dem na Bayern Munich loolu transfert la boo xam ne gars yi mu ngi noonu here we go comme ni ko Fabrizio Romano di waxee mbir ma mat na 75 millions d'euros moo aju ci transfert ba voilà kon mu ngi noonu signé na contrat wala dina signé contrat bu ko yóbbu ba 2029 moom kooku Luis Diaz maanaam kon ñeenti atu contrat lay doon ak ñooñu di waa Bayern Munich kon loolu nekk beneen renfort bu am doole pour ñi di waa Bayern kon Liverpool du ñàkk danañu xotti seen tànk tubay ci ki nga xam ne mooy Alexander Isak même bu ñu signéwul Isak sax Liverpool li mu am jamono bi baax na ndax bu leen fàtte signé na lu mu gàtt ñeenti joueurs yoo xam ne yëpp ay ponkal lañu voilà signé nañu ay défenseur signé na li nga xamante ni itam mooy attaquant ak milieu offensif maanaam secteur yëpp renforcé nañu leen ñëw waa Liverpool kon mel na ni bu fekkente ne xëy na jëndaatuñu beneen joueur it am nañu lu ñu demee waa ndax li ñu jënd moo ëpp xëy na li ñu bàyyi mu dem ku fa jógee jumul Alexander Arnold mooy joueur bi gën a fes boo xam ne jógee na foofu la di Liverpool ñu indi ka ko war a wuutu waaye itam indiwaale beneen latéral gauche boo xamante ni moom itam voilà dafay ñëw rek nekk renfort ndax seen latéral gauche bi muy Robertson mu ngi fa daal di signé numéro 10 su Bayer Leverkusen bi waaye itam signé ab attaquant muy kooku ñu wax Ekitike kon moo ngi noonu Liverpool daal dinañuy jaay ki nga xam ne mooy Luis Diaz bi nga xam ne voilà lii moo waral kon ba matchu démb bi footballul ca ndax fekk na transfert bi kon waxtaan yi xóot na lool seen digganteeg Bayern Munich moo ngi noonu gars yi officiel na wala bokk dina daal di xaatim contrat ba ndax déggoo am na ci lépp moo ngi noonu loolu fi gënoon fes wala ni topp Sen Sport 221